ndax dégg nga ma. maa ngi dégg bu baax. nit yor na àdduna ak lu ci biiram laa la wax te amutug wér li gën ci àdduna mooy ak wér amu ko te mi ngi yor ay milliards tëdd ci waaye mënu ci lekk dara ndax wéru suñu borom mooy xool la ko soob mu def ko ci moom gis nga Abakara billaahi wallaahi taalaay du caaxaan mbër bu sañoon am ku mel ne Abakara laay nit ku baax la de nit ku baax la ku baax la te benn affaire dafa am est-ce que xam nga ni ñu bëri tey jii ni Abo Fiw dañuy mere Abakara ndax Ada Fass bëri na ñoo xam ne ni tey jii ni dañoo dëkk ak Abakara mais nag man su ma doon Ada Fass man maa ngi dem jëli ji Abakara parce que instant yi moom moo war a dox ay jéego dem jëli ji Abakara waaw léegi xam nga loolu Baye Fall moo ko loolu Baye Fall da ko war a dox Xaadim Taalibi da ko war a dox ay sëram ak ay nitam dañ ko war a dox ndax ba muy metti moom kese la doon gis ba ñëpp demee moom kese moo fa resté woon allo laamu day toll foofu laamu day toll foo xamante ne nii Alioune Badara boo tollee say guddi foog nga am mental bu baax làmb nag dafa toll foo xam ne képp ku la tàqaleeg sa waay mi ngi ànd ak waayam walaay ndeysaan te làmb boo ci nekkee bul nangu ku la wutal noonu ndax saa yu ñu la tàqaleeg nit ki amaana donte benn virgule doon na la ko jariñ te ka la tàqaleeg moom mi ngi la koy tàqaleeg moom ngir bëgg laa jege yow da nga gis ñoo xamante ne seen waajur wi leen jur sax ay nit dañ leen di tàqaleeg ñoom ba jënd kër seen kër bàyyi dem luye ji te pourtant bu méttee ba méttee wala ñu feebar dañ leen di delloosiwaat seen kër bàyyi wala seen bàyyi ñëw jël si leen des fois nit féete la foo xam ne bul nangu ku la tàqaleeg moom mbëru làmb bu mu wut noonu mbëru làmb ñoo di ñëpp taf say bopp sëñ Saaliw suñu waajeen daan na wax naan sab noonu sax boo ko fekkee ci mbooloo booy nuyoo njëkk koo nuyu saafantaleeg moom ndax amaan na doon na wax ci yow lu ñaaw wala mu doon def ci yow lu ñaaw geste bi nga dund ak moom ci kanamu nit ñooñu dana ko teg gàcce ba bu ëllëgee dootu ko dund ak yow waaye bu ñu la wax na la diw wax na la nangam wala diw ci loo tegul sa bët rek nga sukkandiku ci loolu bàyyi ci nit bul di bàyyi nit ci erreur te champion da ngay jëllale comme Modou Lo Modou mënoo xam ku mere ku merewul kenn mësul gis ci làmmiñu Modou Lo lu ko naqari mu toog di ko communiquer ci internet ak lu mu mën a doon ci àdduna nag kenn mësu ko wala Modou daanu ba ngeen dégg mu ne lii moo ma yàqal sama làmb wala lii moo kii moo ma jaay wala lii kenn moo ko mës a gis na ko jénne ci àdduna ci carrière am yépp nag parce que mental day utiliser xelam mentalement day utiliser itam xolam mentalement dafa am maîtrise ba boo ñëwee indil ko wax ko ci nit lam lay njëkk a wax mooy ne sa waay yooyu amul solo lu waay def mu sotti yàlla la neex loolu la lay wax boo ñëw naan ko moytul diw sax danaan la fii sa waay booy moytu da ngay xool li yàlla suñu borom bi di bañ nga di ko moytu moo gën di moytu ay doomu aadama maanaam da lay dellu si waat yow Modou da ngay ñëw di ko wax ci nit Satou téyel ma loolu ba suba spécial Modou Lo la waaw kon ñu tëb foofu waaw te tabal ma Modou Lo rek ba suba ñu tëb foofu kon mais ça damay rangé wu waat rek ñëwaat ci aada mi ngeen doon wax waaw ñëwal ci moom ci moment bi ñu nekk parce que même man seen communication yi ma gis sax bu doon man la duñ communiquer ñoom man aada damaa bëgg mu yor benn philosophie boo xamante ni pat fi mu nekk si ci làmb léegi xam nga lan moo koy gën a mën a jàllale mooy mu ne pat parce que def na ay preuve am ba yegg fi mu war a yegg waratut a tontu ku yàlla bind waratut a wax produit am la yor marchandise am la yor bu nekk ci marché bi gaa yee ko soxla par force dañ koy jënd promoteurs yi mu neex leen mu naqari leen fu Ada Fass nekk dañ koy loxorti parce que li ñu soxla ci stade bi moo leen koy defal Satou Ba ku yàlla may la ku yàlla may la doomu aadama mun na mun Ada Fass yàlla may na da ngaa soxla Satou Ba noo gisee Ada Fass jóge ci ndam di woote man la Jal Diop Sangomar Ndakaaru gépp man la ñuy topp waaye le grand serigne de Dakar woolu ko waxtaan ak moom ne waa Ndakaaru kii dañ koy def mbëru Ndakaaru dañ koy samp loolu lan ngay def ci carrière Ada Fass ci bis yi nga xam ne nii ci la jëm ndaxte bëri na si ñoo xam ne nee nañ bis booboo tax Sa Thiès jëlul avance bi. waaw loolu yan bu diis la ci Ada mais yàlla na ko attan te mu oyof lool ci moom. ay bàyyi Sa Touba ñi ko soxla nag dañoo bari Alaaji Badu
yaa ngi dégg jàmbaar waaw tey aada loolu yan bu diis la ci moom mais yàlla na ko attan te mu oyof ci moom allahumma amin mooy dama ne la moom ci jëm boppam yenn communication Abo Fiw làmb ngi nii gis nga fu ñu tàmbalee tey ndaxte waxtaane nañ un très grand champion un phénomène pourtant Seck mu ngi woon ci suuf de Seck ban Abou Seck waaw jàmbaar waaw kilifa gu mag moo ma doon woo téléphone ne ma billaahi wallahi taalaahi saatuwaa munuma tey laa mës a jël sa téléphone sa numéro téléphone woo la mu ne ma man mii di wax ak yow Abakara moo doon yëkkati xaalis di ma ko fay ngir Ada Fass te musuma ko gis Ada Fass allahu akbar barke Seydina Mohamed maam lim bi ma wax moom lim bi ma wax ne moom la ko Aba doon jox man maam sama jëm bopp sax man daf maa dépassé mooy li ma wax rek chaque jour jàmbaar am na nit yoo xam ne boo leen amee da nga leen di téye waaw bu la daray àdduna jaral nga won leen ginnaaw te man xam naa Ada xam naa xol bi mu yor man xam naa ne fu Abakara nekk Ada Fass dana ko fa fekk trop tard parce que man ci sama communication ak moom man Ada suñ mosaan a wax ñaari baat ñett danaa mooy non yow wool Aba rek wool Aba rek te su ma wooyee Aba benn kàddu bi la wax Cheikh bi lu Ada wax moom lu Ada bëgg loolu la bëgg man dama doon toog ba mu yàgg ma ne man Abakara bi est-ce que nit la soo ne ko Ada nee na nañ def naa nga mun la way loolu jërul waaj nañ ko def su mu ne ko dañoo war a ànd maag Ada dem Touba mu ne Cheikh bi loolu kay xaaral ñu sol essence bu doy bokk nii mais sëñ bi ku mel noonu ku ko am pour di dépenser te du la xaar pour wax la benn affaire man sama kër sama salle bi yii nga fiy gis nataal yi ngay gis ni yëpp ak yële yëpp Abakara moo ko fi def à cause de Ada Fass ngir bëgg gi mu bëgg Ada Fass ñëw ci sama salle te daa bàyyi ba ma dem Touba mu def ko fi ñëw décorer ko dem yoonam wallahi la azim cey lamb cey Abakara xoolal lii moo ko fi def lii ngay gis yëpp Abakara moo ko fi def moo décoré sama salle bi yëpp mbokk yi yéen ñi xamul Abakara ci lan lay yëngu Abakara ci décoration lay yëngu moom la ñuy wax Abakara déco lii yëpp laa bi mu koy liggéey boobu maa ngi Touba général Bamba bi war na faa surprise dama ko defal dana ma damaa ñëw zone de captage bëggoon a jaar sa kër mais xaw ma kër ga exact lii la ma wax jox ma sa booy bi damay jaawale yoon wi quoi jox ma sa numéro booy bi sa coordinateur bi moom ma xam kër ga ma jox ko numéro bi mu giide ko ba mu yegg si mu ñëw natt li muy natt dem dafa ñëw damaa jekki-jekki man sama booy bi moo ma woo ne ma Aba moo fi ñëwoon indi fi ay matériel ma ne ko matériel lan mu vidéo ko wan ma lii laa ci am laa la wax bi ma ko wooyee dana ma sawaay man Ada jaral na ma lu ne te defaluma ko man kese macha allah macha allah mbokk yi Abo Fiw
Sa Touba nga may ñu tuuti rek ndax Aba suñu dëkkaale la ñoo dëkk ak moom fii ñu xam ko waaye fàttali leen ni Abakara képp koo xam ne ni tey bëgg nga looy décorer nga am sa kër tabax ko ba mu pare dafa koo ci dara jox ko Abakara nga am sa néeg bëgg mu jag nga am sa saal bëgg mu jag lépp loo xam ne ni tey jëm na ci wàllum décoration wool Aba ndaxte ndaanaan la boo xam ne nii c'est le number one ci li nga xam ne ni ci lay yëngu tableau bu rafet bâche bu rafet t-shirt bu rafet lépp de qualité lépp loo bëgg tey jii ci wàllum sérigraphie wool Abakara décoration ndaxte tey général Bamba bi général Bamba bi te képp ku ko bëgg a jot téléphone képp ku bëgg a jot Abakara téléphone pour mu décorer la sa kër mu tabax defaral la sa kër waaw da nga koy woo ci 77 629 waaw 56 91 77 appelé leen numéro Abakara bi waaye wax bindal leen ma numéro Abakara 77 629 629 56 91 56 91 ah képp ku ko ci woo la sa kër nga bàyyi ko écologie bëgg naa la Pape bàyyi ko Abakara nga France gars yi numéro bëri na ay Abakara bi waaye numéro Abakara bi bëri na ay kilifa yooyu gis fii waaw bëri na ay kilifa yooyu gis fii tey seen kër boo fa demee na mu mel man maa leen booleeg Abakara wallahi lazim duy caaxaan fu ne lay dem nag fu ne lay dem ci Sénégal fu ne lay am ay sànc ci te ba pare Abakara entreprise la te musta wane wu boppam ndax li mu yor ci ay emprunté ay boy yu muy àndal di liggéey kenn xamu nu mu toll barki Demba Ndiaye xam nga lu mu def Sa Touba dafa jënd ay tissu booy employé mi yëpp léegi bëggul kii ne man bii laa bëgg bee laa bëgg bee laa bëgg moom ak booyam mi mu jël ay tissu lépp mu nekk si bay mbuusi ñuul mu teg ne leen léegi na ku nekk jël na ku nekk tànn moom mu jël bosam kay ku nekk tànn xoolal loolu boppam la yemale ak ay employé am non jàmbaar la soo ànd ak ñoom da ngay jàpp ne sax moom mooy employé bi bilaay dégg na mu nekk nit ku baax barki Demba Ndiaye dañuy waxtaan ma ne ko Abo fii dama bëgg xam nga defaral ko xam nga plateau bi si ginnaaw gàlle mu am plateau boo xam ni live bi day yaatu et cetera mu ne ma na wax kañ la ko bëgg ma ñëw defar ko ma ne ko Aba bàyyi ma waaye dama lay business laa lay wax ñu liggéey kon nit ku baax la nit la koo xam ne ni képp ku jëflanteeg moom dina ci def xéewal nit la koo xam ne ni tey jii dafay jël ay doomu Sénégal rawatina tey ay boy ko ñoom yoo xam ne ñii daanuñu liggéey mu jàngal leen métier ñu mën métier mu leen di jàppale xam nga man doguma la dafa am sama benn xarit bu nekk États-Unis bu ñuy wax Abdoulaye Lam dañuy déggante téléphone man ak moom ma ne ko dama bëgg nga wëral ma ay matériel yi ay caméra ak yooyu parce que dama am sama benn waay bu ñuy wax Abo Fiw man dama bëgg moom mu am matériel yu mel noonu nga xam ne day def ay émission yu mucc ayib parce que xam ne bëgguma ko woon sax wax moom ci jëm boppam itam mënu ma déglu ma te xam naa lu mu wax dina ko def ndax xam naa mbëri parce que lépp xam nañ ko képp ku mu xam ne sama nit la day jël ay tarangaam di ko def ci comme genre Abakara bi la ndeysaan jour bi ma ko njëkkee présenté Zarko nii téléphone appel vidéo jour boobu la ko jëndal iPhone waaye kooku na xamante ak sama waa ji waay ku mu xam ne sama nit la rek moom ku mu xam ne sama nit la rek da koy jàpp ay waaye kooku na xamante ak Abo wax dëgg yàlla diis naa ko ay wax ci Abo alhamdulilah te man li may wax rek yéen ji ngeen am ci moom rek laa am ci moom xañ na du lu may wax wala dara mais ni muy communiquer ci làmb ak ni muy dundee ci làmb doo mës a dégg ñu ne Abo lii mu wax waru koo wax lii mu def waru koo def doo gis ku ko manqué de respect du manqué de respect kenn beneen bi topp mooy li gën a am solo ci doomu aadama mooy éducation bu baax Pape borom France de mi ngi xar commentaire yi ba du ngir yàlla jël ma Pape ndeysaan Abo Fiw rek la bëgg barki Demba Ndiaye dafa may laaj numéro Abo Fiw dama badu dama bëgg jëflanteeg ay teranga ci Abo Fiw BMC mii ma gis nii ñu koy invité ani BMC